nee na bu dee ci mbay la bu dee da ngay bay ay tool boo bayee ba noppi dugub la ceeb la gerte la waaw yaa xam da ngay compter ñaata bërigo nga am léegi nag daa mel ni saako 100 kilos amatul li ñuy tuddee xamsata awsuxi waaw juróomi bërigo wala boog juróom benni bërigo au moins parce que benn wasxu bu nekk dana romb 100 kilos tuuti rek waaw waaw su ko defee yooyu yëpp nag yow da nga koy jël nga xayma ko ne waaw léegi 60 kilos ci misaal wala boog 120 kilos 120 kilos nan la toll ci ceeb bi ma yor mbaa ci gerte gi ma yor wala ci dugub ji ma yor soo ko amee juróomi yoon ci ngay commencé mën a génne azaka joo xam ne war na ci sa mbay mi waaye da nga bay gerte wala da nga bay ceeb waaye amoo ci som bu toll noonu benn saako képp nga ci am azaka waru ci azaka waru ci foog nga am xamsata awsuxin te benn awsuq bu nekk wala benn wusuq bu nekk dana nekk juróom benn fukki àndaar maanaam presque rek 120 kilos daanaka léegi nag boo ci amee lu mat saako 100 kilos nga am ci 6 saako juróom benni saako yu 100 kilos yow azaka war na ci sa mbay moomu yow waaye booy génn azaka nag bu dee paan ngay nattee gerte gi fukki paan yu nekk benn paan bi mooy génn maanaam boo nattee juróom-ñeenti paan génne benn paan bu dee ci dugub la juróom-ñeenti paan yoo nattaat benn génne ko fukkeel ba toujours 1/10 bi ngay génne bu dee saako ngay nattee tamit fukki saako yu nekk benn saako bi mooy génn bu dee par mètre nga ko def da nga koo def ab jaag 10 mètres boo nattee 10 mètres da ngay dagg 1 mètre yi lii azaka la 9 mètres yi yaa ko moom parce que da nga bëgg a denc sa dugub mag ñi daan nañu def noonu bay ba pare def benn jaagu 10 mètres waaw lu ko jege su boobaa benn mètre bi ngay dagg mooy sa azaka 9 mètres yi yaa ko moom bu dee mbay moo xam ne dafa ñoree ci asamaan si maanaam yow da ngay bay ay tool yàlla di taw muy ñor su dee mbayum arrosé nag da ngaa yor fii sa tool di arrosé yaa xam li ngay arrosé lu mu doon mbay moomu duñ la wax ne le fukk yu nekk génn ci benn danaan la boo nattee fukki paan benn paan bi xaajaat ko ci digg bi door koo génne waaw bu dee natt nga fukki paan bu dee saako nga natt saako bu dee li nga nattee daal fukk ya xaajaatal beneen bi door koo génne parce que yow mbay mi da nga cee am coono mooy da nga doon arrosé yaa doon wut ndox di sotti duñ la yemale ak ki nga xam ne dafa toog di xaar yàlla mu arrosé la kee moo gën a bëri la ka yow ndax coono boobu nee na bu dee gàtt la wax naa ko sànq mooy xar foog nga am ci ñeent fukk bëy foog nga am ci ñeent fukk boo ci amul 40 azaka waru ci bu dee giléem nag juróom boo amee juróomi giléem rek léegi mën nga génne benn gàtt mais doo génne giléem parce que juróomi giléem boo génnee benn bu yàggee say giléem jeex mais dañ naan la juróomi giléem bëriwul da ngay dem génne benn gàtt nee na azaka noonu la ko sunu borom di toppee ci jaamam ñi nga xam ni mi ngi leen koy jox waaye lii boo ko xayma da nga xam ne li yàlla comp ci alal yi wax dëgg yàlla bëriwul ndax yërmandeem waaye bëgg laa laabal ak bëgg barkeel sa alal ak bëgg solidarité di am ci biir nit ñi parce que bu boobaa ñi ñàkk dañuy mën di jëriñu ci ñi am et en même temps ñi amit ñi ngi jëriñu ci li ñuy joxe waat kon l'islam diine solidarité la yàlla ñu yàlla suturaal defal ñu tawfiq ak taysiir defal ñu nawet bu barke ñi ci loru ci ndox mi yàlla na yàlla wuutale leen lu gën li nu ñàkk salaamu aleykum wa rahmatullah